xanaa déggoon na la kii bu la dignové dama koy ñaan yàlla muy may ndam yàlla may ndam ci kaw ko ñaan wér di ko ñaan wér le 19 yàggatul le 19 waaw le 19 yàggatul moo tax waat nañ li ñu war a waat yëpp waaw li ma koy wax moom bëri na dama koy ñaan rek mooy bu mu def li jaay bi jaar def mooy waxante man ci signature bi làmb da nga war mbër dama ne la boo dëggalee sa bopp dinaa la duma dinaa la daan loolu moo wax di gën a neex te gën a gaaw bu yéexee maa woon bu gaawee ma amoon bu yéexee maa moom bu waaw bu ma jaxasee ak àdduna bul jël sama avance bu ma jaxasee Sénégalais pour dañuy signé bala nga am dama la nga am waaw pour mu leer bu tax yéen toll bu la yërëmee bu dof nga am dama lay tuwal ay daan def ci tok bu tax nekk di yërëm toll bu gëm la yërëm toll pour traiter ak Sénégalais man xale bu ndaw laa dama nekk ci yoon bi dem ci dafa yàgg ci yoon bi état ñu la am ci làmb bi pour man nelaw ci kaara gi mu jaxasee ak Sénégalais yi loolu la bëgg te dañu ko nangu dama ne la mbër boo ko tuddee soo taxawee ma duma la daal la loolu mooy wax di gën a neex. balañ déglu ma la déglu ma ñaari yoon déglu déglu mu ne rey na ma rey mu ne lekk na dama ne la Baba Thiam fii boo ñu boole woon ci du ñu togg dina ñor ba xaar ba tas man du ma xaay boo ñu doon muusal fii boo ñu doon muusal dina ñor ba tas te man du ma xaay daa nooy net parce que dafa nooy net man dama am dëgër gëj. Baba Thiam man ne la am na fi doon wax kii déglu ma la xanaa ñu ko fi jiitu wax nañ ko mooy ma la wax rek mais nga doon ñoom moom bokk nañ déglu ma la xanaa bi ay tuuti la wax doole ma ko ci déglu ma la kii bu la diglé man xam nga muy ko fi ñëpp déglu bi ko dóor mu taw jàpp yépp war ko def ko dóor mu taw jàpp do ko ci combat bi fii ba may bëri si jamono yooyu sax maa ko mën waxuma ak nii ma màggee di làmb te jamono jooju dama doon bëri si te maa ko mën waxuma ak nii ma ñëwee di làmb comme ñoom. làmb bi fu nga def foofu ñun xam na non xam nga ma yëngu laa man soxuma ko yëngu man laa jënd laa soxuma ko yëngu dañ ci yàlla ci mën loolu am lu mu wax nee na dëkk bànneex boo gis zone de précision boo ko ñëwee boo dem ba bànneex te man noonu mu dinaa pare ragal ma ci dara laajal ma dee ko am na ko waaw yow mbir bu pompe nga man pompe wul ma de naturellement laa demee te yow dañ la pompe pour nga am ci dëgg dogal ma dañ la pompe moom nga la loolu parce que Serigne Sall daal ñu tam ay pompe ay dugg ci génn bi ñu def yaatul da ko wul ñu tamit nga laalante ci dafa am lu mo woo mooy la boo taxawee ma duma la daan la boo taxawee boo dawee ma daa ko jële taxawal la laa jële taxaw waaw bu ayul góor suuf ñaar sama nopp moo ko may est-ce que ñama ngeen ko wax publiquement ñëpp dégg ko lootu bala man dafa am lu ma yore man dafa am lu ma yore loolu tax may la mënoo wax jaxase Sénégal waaw dëgg la man mënoo wax jaxase kenn kii moo xam lu tax mu ñëw fii jëfëru moom xam na ko moom lu tax mu ñëw jëfëru daa jëf dañ maa yëpp quoi ma xale laa dama nekk ci yoon kii dafa yàgg ci yoon yéen ñaar kan moo gën a daj ay tool waaw mais xool ñu rek xool ñu man moom xool ñu baax rek dégg naa ko léegi nga répété laatal moom daf maa jël loolu waaw mën na jël bu indi doole te su ma ko rombee dongale mu pare ci làmb bi kii barke Cheikh Ahmadou Bamba bu ma ko rombee dongale mu pare ci làmb bi kii man daanu ma dara de man politique naanu ma ko vitamine sa naanu ma ko pour mu leer déglu ma la xanaa déglu ma la seen asamaan dafa dugal foo taxaw da ngay séen ba 19 yaa ngi ko baax une semaine la seen duwul asamaan de kii yaa ko ñu xam de déglu ma la yaa ko ñu xam ne amateur organisé wul rugby organisé wul basket lamb la organisé trois points yi lay laaj bu ma def loolu nga xam ne basket lañ jëm dañuy lamb dañuy reyante pour mu leer laaj bi ñu ngay wax góor gu dëgër bi man kese la wax góor gu nooy nga yow nga doo daw da ngay boobu Cheikh Abdoulaye Camara moom Serigne Saliou la
kii laa bu fekkee maa ngi toog di la xalaat ci dara yaa ngi wuyu sama kaay mais comme ba nga amul ci suñu 19 ñaan dina doy waar ñu defante ñu ay dara ñu defante non mais defal ndànk nag sëriñ waaw dafa bëri combat yoo xamante ne wala fës fës yoo xam ne dañuy wax làmb ji jot bu demee noonu est-ce que combat bii bu arbitre sifflé di ngeen samp jaaga jàkkaarloo kenn du année yéen boobu léegi yéen ci la am bama xam ngeen bu baax a baax bala mu ndaw bi waaw loolu dëgg la ñi ay mbokkam ci boppam li ñu ko digal bu bis baa loolu laay bëree lu ñu mën a wax say mbokk yow li ñu lay wax mais xam naa ne képp ku xam laa ma dana nga xamal ne la bu am sifflé foo taxaw mbër na la fekk nag dama ci war baat dugul wax la moom du ñu waxante woon dugul mu la ñu waa ñu tege dugul mu la waaw loolu boo wax sax dugul sax dinaa ko du ñu tege dañuy tege incha allah si kàttanu yàlla dama ne la kii fu mu taxaw man naa ko fekk la dugul mu la dugul mu la man taxaw taxaw wala nga gis ñu bëri ñu war nga mën a téye mën a kii daa ngi si combat arène laa bëri boo si tëj combat arène maa nekkoon ay tolof tolof rek dama ko sant yàlla bu baax gën a dellu ci tolof tolof yooyu dama ko sant yàlla bu baax tolof yi jeexagul ne mais kii maa ngi delluwaat ci tolof tolof yi gis nga suñu paree day comme xale laay gis dina taxaw sama taal xeex ak moom laay gis ko dama ne la kii fi mu dëkk sax gëmuñu ko moom fi mu dëkk kër may mal ak fi mu maalu gëmuñu ko mais loolu xam nga la ma koy wax da koy daan moom fi mu ne sax gëmuñu la yow laa dina si laa dina si ñaata la laa la wax waa kër Mbaye Fall ñu ngi ne woo leen mais Bamba balaa ñuy woote Bamba ñoo tax bu ñu wootee gul ñoo war ñëw waaye ñu woote après ñoom dinañ ñëw parce que woo leen waaw loolu weesoo damay woon ñoo xamante ne ñoo may jàppale waaw ku ci mel ni sama grand Aliou Mbaye sama grand Aliou Mbaye amul sa fay quoi maa ngi lay woo ci combat bi baax a baax a baax grand Aliou Mbaye xam nga maa ngi lay woo ci combat bi xam nga di woo suñu coach grand Aliou Dione waaw di woo tamit suñu coach Pape di woo coach Pape Fall xam nga di woo ñi nga xamante ne ñoo may jàppale ci wàllum social ku ci mel ni xam nga Kunta maa ngi lay woo bu baax a baax a baax di woo grand Maurice maa ngi lay woo bu baax a baax di woo Fall xam nga di woo sama grand quoi Tons waaw man maa ngi wax ne Tons man moom du lamb quoi parce que bu duggee si biir lislam Tons moo si dugal waaw di ko sant bu baax a baax di sant sama grand Alaye Mbaye maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax xam nga di nuyu di woo sama grand Josefa borom Italie maa ngi lay woo xam nga di woo tamit Fallou borom Espagne maa ngi lay woo xam nga di woo Thiès président Koussou maa ngi lay woo di woo Bokar Ndiaye xam nga di woo sama patron bi di woo sama jigéen Kine maa ngi lay woo bu baax a baax ma jàpp ko baax di woo Ibrahima Ngom xam nga la di woo tamit ku ñuy wax di woo sama patron bi maa ngi lay woo bu baax a baax a baax di woo Pape Malick Sadji Touba maa ngi lay woo yaa ko soxna Yacine Pape Malick maa ngi lay woo ci combat bi nii loolu la wax rek ñu soxla ma xaalis dama gaa jàppale ay tigé xam nga ma ne ko booy quoi loolu laa bëgg quoi xam nga di woo Abdou Aziz kan koy baax waaw bu ma dugg saako ci xam nga di woo parce que mo def ñu jàppale ay tigé maa ngi lay woo di woo Fallou pour Espagne maa ngi lay woo ci combat bi baax a baax a baax di nuyu tamit Malick Niass day soxla si ñun mbër nooyal balaa ngaa woon fa laa mel ni waaw di woo waa yooyu ba sponsor ma sol di leen woo ñu jàpp ci combat bi baax a baax waaw énergie moo nekk nii xam nga di woo Mansour Ba PDG Pikine maire de Parcelles daa ngay woo ci combat bi soxla ma xaalis ba mu war a jàppale ma ko balaa Amadou jox ko Amadou ay tigé mu tax ko mobilisé comme ñëpp di nuyu sama bu jigéen am jaar maa ngi nuyu ak sama waa gaal yëpp sama bu góor yi Michel xam nga mooy wax rek di nuyu wax parce que woo diwul rek mën naa jug damaa juum di sant ñëpp di gërëm ñëpp matu yow maa ngi sant nit ñi di la gërëm dëgg ma la di woo waa Kër Mbaye Fall waa Podjas waa Mbarba waa Rilis waa Kamb waa Sina Pos xam nga di nuyu waa Grand Salandoy amuñu seen fay parce que mooy wax rek ñun matu ñun Kër Mbaye Fall lañ dëkk wóor na Serigne Sall wax la garage bu ko dawee oto bu dugg duñ fay waaw duñ sant bu baax a baax dina wax ci combat bi di woo képp koo xamante ne ñu jàppale ay bën sile mooy wax rek waaw ñëpp incha allah si kàttan bi ñaanal laay jël suñu numéro 1 ndam dina ñaanal ko bopp dina ñu woo le 23 ndam mooy wax rek dañu jooy incha allah si kàttan yàlla wala du ma ko àgg si kàttan yàlla jaajëf waa gars yi comme ni ma ko waxee rek maa ngi woo waa Guédiawaye maa ngi woo 54 ASC yëpp waaw di woo ku ci mel ni boobe ku bu Guédiawaye maa ngi koy ci seen loxo général Baye Dame Kara
teg naa ko sa loxo ngeen jàllaleel ma ko ñëpp mais maa ngi woo waa Guédiawaye 54 ASC bi yëpp monde entier fépp fu supporter Mbalax mu daw nekk maa ngi lay woo ci làmb bi nii waaw di ci jiital nag sama grand Matar préfecture maa ngi koy woo ci làmb bi baax a baax ku ci mel ne Bassal maa ngi koy woo ci làmb bi tamit suñu grand Bassal góoru teeru kan alxuraan naan door la maa la door la lépp sant naa la gërëm naa la gis naa taxawu bu baax a baax ku ci mel ne Assane Naar waaw yow cant ak gërëm rek laa lay def woowu ma la dafa lay gërëm di woo waa staff bi yëpp waaw ku ci mel ne Pambay waaw ak Amet gis naa cooro ak sama mafia bi ma àndal waaw di toog si bunt bi booy maa ngi leen di sant di leen gërëm maa ngi woo tamit mafia Nord Foire bi waaw mafia 15 bi maa ngi woo ñëpp waaw maa ngi woo waa Guédiawaye ñëpp bàyyi ma kenn waaw maa ngi woo Bassal tamit maa ngi ko siy woo Babou Lola maa ngi ko siy woo tamit waaw maa ngi woo Assane Naar Babou Lola Grand Matar président président waaw foofu tamit yaa ngi si jàpp président dafa waade sama seex yi daaf ak alseene waaw da tamit yaa ngi si jàpp maa ngi woo seex dëggal bu baax a baax waaw baara ngoon borom laa du nuyu maa ngi woo Grand Omar borom laa du nuyu waaw maa ngi woo kër Moro Ngay si dunda maa ngi woo waa diaspora bi ñëpp di jiital suñu waa gërëm maa ngi woo sama papa waaw foofu nag waaw kenn ak ngërëm si moom waaw moom tamit maa ngi koy woo si làmb bi baax a baax a baax Pape waaw moom moo defal message si mbër bi papa waaw yow sa doom moo xew la tey ñu ngi lay woo si biir yàgg na si jàpp na ñu tam bëgg nañ nga gën si jàpp ñu ngi woo tamit ku tuddee si drapeau Mansour Ba keneen làmb bi Mansour Ba ñu ko di woo bu baax a baax waaw loolu de maa leen di woo di ko teg ci loxo Mor Xabar Xabar di ko teg ci loxo Mor Xabar Xabar waaw maa ngi woo taximaan yi ak sa wër saxar daal amoo siis maa ngi woo borom saret yëpp képp kuy tax na ko maa ngi lay woo si làmb bi waaw maa ngi woo moment ci ngees waaw yaa ko fa am yow kenn du la wax maa leen di déggee bu baax waaw maa ngi woo waa Konen moom waaw maa Konen moom waaw loolu nag yëpp na koy leer maa leen di woo mais bu la waxee sa laa doon mbër li nga naan yooyu waaye yooyu laa naan boobu léegi maa ngi koy toog kenn waxatul loolu Bamba moom moo remplacé yeneen yëpp waaw di woo ñëpp si laa bëgg yow lan laa pompe bu laa ko daaree nga xam ne sa bopp dara Bamba acca Bamba ay jërëjëf Bamba léegi nag fekk li bu neexee yaa ci jàpp ca mbagg yi Amadia mi ngi nii Ousseyn mi nii ay balankaay tey moom da ngaa ñibbi gànnaar ngay kaay Ousseyn gis nga li nga xamante ni moom moo am sa xarit sa mbokk sa doomu ndey sa mbokkum promoteur tëgg tey mais Amadia fës bi gis nga ko lan nga ci yow waaw avant tout maa ngi leen di nuyu di leen ziar baax a baax di am mbégte ak kontaan avant ñuy sori suñu kàddu rek dañu am ay baatu yoo xamante ni daan nañuy jéggalu tuuti ci guddee bi parce que tey suñu mbokk force de l'ordre yi ñii suñu frère lañ tey boo xoolee toute la moom mooy arène nationale ak lamb ji amoon Amadia enchaîné li nga xamante ni moom mooy signature yi kon suñu mbokk force de l'ordre yi ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax ci patience bi nga xamante ni vraiment ñu ngi ko seetal ñu ne ñoom ay frère lañ ñoo bokk ci arène bi beneen bi ci des di félicité sama doomu ndey kii dañuy wax naan moom bés doxul suñu diggante loolu leer na matuwa ak ñi fi toog ñi ñëpp ndeysaan tey bu tëggee bala bi tëgg laay brise bi mel na ni mën naa ko tëgg parce que tey xam bi ñu xam làmb moo tax mu décroché combat bi nii di ñaan yàlla nag yàlla na ko yàlla mottali le 19 incha allah dem bëre ko si jàmm téeméer gañ waaye beneen bi ci def dañ ci taxawee ñaari taxawaay benn bi mooy en tant que président des jeunes promoteurs ma tax nañ taxaw fi di booleel ñëpp promoteurs yi nga xamante ni ñoom la ñu jiite ñu ngi remercier Amadia bu baax a baax ci lii nga xamante ni mooy journée bi beneen bi nag mooy ki nga xamante ni mooy PDG Mansour Ba ñëw ci làmb léegi ay yokkute rek nañu indi te boolewul dara ak i wax nekk liggéeykat doon jàmbaar doon xale kon waa làmb vraiment ñi ngi wax naan ci journée de Parcelles ñi ngi koy gërëm bu baax a baax di xam ne incha allahu
le 19 dina ñëw en forte délégation ñëw ak accompagner li nga xamante ni mooy drapeau bi incha allah beneen bi ci def di la gërëm bu baax di la sant. bu ma tëj nag te jàngalewu ma li nga xam mooy concept bi Ouzin. waaw foofu laa bëggoon a ñëw. ni ñuy dégg luy lu mën naat kaay bëre bi. voilà concept kaay bëre bi. kaay bëre boobu lan la. dina ñëw bientôt ci saison 2026 2027 incha allah. di leen lancer li nga xamante ne mooy lancement projet bi. kon képp koo am sax mbër. wala xale bu bëgg a bëree. waajal te xam ni. kaay bëre production mi ngi ñëw ak kaay bëre bi. di leen gërëm bu baax moom tamit di féliciter sama doomu ndey di féliciter Bamba Milano bi ñëw. waaw passé buye bi nga xamante ni moo ñëwoon samedi. di xaar bi nga xamante ni vraiment bépp ayta bi tëgg tey. ak ñi nga xamante ni ñoo war a ñëw suba maar production mu war a tëgg suba ak ki nga xamante ni mooy Mouniang production ba ci Assane Ndiaye mu war a tëgg vraiment ak ba ci Mor Diouf war a tëgg dimanche ñëpp vraiment ñu ngi ñaan seen journée yi nekk journée yi mucc ayib di leen gërëm bu baax di leen sant kàddu gi gudd na mais maa ngi jégalu bu baax a baax merci beaucoup. gars yi bàyyi jégalu sama open presse waaw le 16 open presse la le 16 waaw ma nekkoon terrain bi de dimanche waaw open presse bi waaw incha allah. ok Amadia man nuyu waat la bàyyi la nga nuyoo ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan. asalaamaaleykum ginnaaw ba mu sant yàlla julli si yonent bi di gërëm suñu ñaari waajur bu baax di sant suñu sëriñ sëriñ Babacar Si sant ak suñu sëriñ Mame Malick Si ñun suñu kilifa suñu papa Yoro Ba maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaan yàlla yal na ko yàlla defal jàmm bu baax a baax di nuyu sama yaay bu baax di nuyu sama famille di nuyu sama soxna bu baax a baax di nuyu sama waa kër di nuyu sama famille bu baax a baax di nuyu nag waa làmb di ma ne waa làmb nuyu naa ñëpp di nuyu presse bi wax dëgg yàlla foofu ba léegi ñoo ngi fi topp signature bi si làmb ñu toppaat ñu signature maa ngi sant bu baax di leen siyaar di nuyu nag Fordolo mu nekk fii waa 19 mën naa wax ne man ak ñoom famille la ñoo bokk arène bi maa ngi leen sant bu baax a baax képp koo xam ne nekk na 19 maa ngi leen nuyu bu baax di la siyaar gis nañ yéene bi gis nañ jàppale bi ñoom si tey jii bu la neexoon tamit heure bi passé na ñu ñëw ne dañuy tas seen kii ñu wax dëgg yàlla ay jàmbaar la maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di nuyu nag suma frère mooy Lees kii ñoo bokk ndey ak baay fépp ma nekk ma fa di ma jàppale di ma dooleel yëkki alalam di ko def si ñun maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaan yàlla lépp bëgg moo xam yàlla suñu borom defal di nuyu sa mère Babacar Ndaw maa ngi koy nuyu bu baax gis naa taxaw bi gis naa jàppale bi da yëpp ay moyens yi bari dama jàppale monsieur le maire Babacar Ndaw maa ngi lay sant bu baax yaa sa soxna Kolle wax dëgg yàlla gis naa taxaw bi ngeen may taxaw ndax bu nekkoon ngeen mu ñëw di nuyu nag sama staff su ma nee sama staff man mën naa wax ni waa arène bi mooy sama staff di jël ñëw bi ngeen teg si loxo man nekk suma rakk nekk suma frère wax dëgg yàlla di ko ñaanal yàlla journée bii mu jëm si ko yàlla si yàlla may réussir total di nuyu nag ci kër ñoom Boubacar Baye Sall bi si ñoom ñëpp wax dëgg yàlla gis naa taxawaay bi ñoom Fallou xam nga sama jarbaat ñoom ñëpp gis naa taxawaay bi gis naa jàppale bi gis naa dooleel bi damay ñaan yàlla yéen a gën am sama yàlla suñu borom taxaw ba ngeen fekk lépp si barke yonente bi di nuyu nag sama morom promoteur bi nekk ku si mel ni Badiane Ousseyn nekk si président association gis nañ tax tey jii signature bi bu réussir grâce à Ousseyn ndax métti woon na trop si problème yi fii la ñu defee signature bi fii la nga dul defee mais yàlla suñu borom lu jënt na lépp ba lépp sotti te lii la ñu dee président li Ousseyn sa taxawaay si association bi gis nañ ko lépp loo bëgg yàlla suñu borom parce que li nga taxawal nii ñu yaay bëri bi gis nañ ko dañu ñaan yàlla may si réussir total baara nag aw ma fay nit ku baax ndax kii sama doomu ndey la sama seex la sama xarit la su ma jëlee drapeau tuddee ko waa parti bi moom laa ko defee kon boog baara ñëpp xam na sama diggante man ak yow maa ngi lay sant bu baax di la gërëm Bamba Thiam tey su ma mënee lii taxawal grand combat bi grâce à maman Catalina la nit ku baax depuis ba ma commencé ba léegi Catalina depuis ba ma commencé ba léegi nekk promoteur moo ma dooleel jàppale ma tey jii su fekk woon moom day ñëw trop wax dëgg yàlla maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di gërëm ay doomam ak ay xam ne bii muy waa Siak ndax tey jii Catalina bu demee ba di ñu jàppale waa Siak ñoo ko kon boog dañ koy ñaanal yàlla
yal na ko yàlla defal jàmm di lancer benn appel muy énergie bi yooyu énergie bi moom la ñaari mbër yu sol muy blouson yi dama leen wax benn affaire ndax waroon nañ fi indi ay produits fii pour mbër yi mais Kaffrine dafa demoon Touba sonn moo tax mais nee na ma ñaari mbër yi ku daan ak ku daanu yëpp di ngay jox yooyu énergie sa kër loolu la ma wax te léegi naa leen ko mooy boisson boo xam ne boisson bi day faj coono boo sonnee boo ko naanee coono bi day wàcc bu tàngee neex bi seddee neex maa la ko am ko daal Bamba Thiam di nuyu nag PDG Mansour Ba ci tournée ba Parcelles Assainies Mansour bi tax mu tuddee ko drapeau dafa nekk jàmbaar Ousseynou wax nga ko léegi waaw bu fekkoon xaalis bu ko tuddee drapeau bi ndax ñun fii ñëpp ñu tuddee drapeau du xaalis mais valeur bu mu am ak yaru ba pare dimbali doomu aadama xam nga dimbali gox bu mu nekk ba mu ñëwee si làmb moom mu ñëw si làmb mais ñëpp lay jàppale ñëpp lay jox cër kon donc drapeau bi li tax ñu tuddee ko daf koy yelloo xam nga séntu si moom dara honneur la ma tuddee ko Mansour Ba drapeau dañuy ñaan yàlla ñu si yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam ba le jour bi soo waa jàmbaar production yëpp bu ma fi jógee nag te nuyu ma sama président Birassane ñu koy nuyu bu baax di ko jox wàccu waayam yàlla di ko wax ni gis nañ taxawaay bi gis nañ jàppale bi ñaari mbër yi seen i manager laay gërëm muy Ibou Ibou tey bi su ma demee ba jeune yi réussir 100% jàpp ne moom xam nga du nuyu persiwru ñaari mbër yi ñoom ñaar ay jàmbaar ngeen te drapeau jàmbaar ngeen bu en tout cas ñu leen ñaan yàlla que le maire gagne waaw loolu daal laa amoon ci wax di leen sant di leen gërëm yaa ngeen jëf en direct Bantamba